Actualité sur FinTV Sénégal. Politique, people, éducation, sport, culture, art. Pour plus de merveilles, abonnez-vous sur FinTV Sénégal. Salam alaikum mbokk internet yi nga xamné yenn saxo diñu sétane ci sen télé Sin TV tay nak ñu ngi waat fi nga xamné mom moy Fatick parce que né continuer li nga xamné mom moy sen tabaski ak wa Fatick gis ngeen li nga xamné non la ko ki nga xamné moy suñu sister Damas défé ak li nga xamné mom moy téyéré ak li nga xamné ñom ño nekk ci marché tay ñun ño ñëw ci daral bi fi and ak ki nga xamné mom moy sama nigue sama cameraman momen jazz ma namon ko wana len ko benen cameraman di wone gaane gënalu ñu ñun jazz lañu wax ñu and ak jazz ñëw ci fi nga xamné mom moy daral bi fassiyene xol gaay nga xamne ñom ñoy jaay xar waxtaan ak jënd kat yi xol fi nga xamne mom la xari tollu laaj leen ba xam ndax xar amna laaj leen ba xam aussi ndax xar yomuna parce que Fatick lañu wax sen tabaski la ak Sin TV fassiyene wuñ tay dess gannaaw dañuy dem présentation bi Gorel Ndiaye la preneur de son bi Amédine Ninjat cameraman suñu nigue Momen Jazz ñu dugg xol gaay Comme l'a fait Julawe. Salam alaikum papa, ñu ngi len di xaar. Non, fa dimbi na olof kay. Réveral olof. Da ko ifi no sé rebo jut da ko fi no olof. I fogole na fuda in no Sin TV in way mené no émission nun sen tabaski in def men fo xjulake. Fasiyene lam te den nama ñootu tabaski fe pal ke sera ndi pal jégé. Pal ke ka sera sera. Mbal mum ka sera ya tabaski gare. Si parce que kami ñu so so tabaski gar ka ñu taw ba ge yob mais il lamta rek ndax askan fe ak gar yi da an jikit pal jikka yo de ñu jamana fe beere mu xadi jege ru la wax da nga wëñ jikka ya koy nu nan ke bab ina laya ke bab ina layna ale pal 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 jega nda jam xalis jege ru yam jamono fe ka dom mbokk yi nga xamne yeen fasiyene diñu sétane rek sank gis ngeen ñu taxaw ak ki nga xamne mom moy bouri tukul rebek bouri jola bi muy serreur neena limi wax moy xar amna waye li nga xamne mom moy xaliss mom mo amul te neena xar mosta yomb xar dafa yag cher avant tabaski dañuy dugg rek xol ñeneen parce que émission bi dañ bëgg mu doon bi leng tay waxtaan ko ci serreur waxtaan ko ci olof dañuy dugg xolaat keneen ko xamantene deg na olof ñu dugg Momen Jazz su nek ak sa borom niñ ci jaamo sa borom sos bi ëpp na xorom ngon la gone yi mom boy yeey ci ngom Allahu akbar yalla ya di bour pak gen na mbar deret lañuy tour tabaski jox ci na ban ya bor dugu ci na bis bi dey mag na ku ci cegulu waaw mbokk yi gis ngeen niñ leen ko waxe rek ñongi ba legi ci bir daral bi ci sen émission sen tabaski ñu taxaw ak ben téfanké ben julo bo xamantene man mi daaw moma jaay xarit tabaski sama xaritu grand la salam alaykum señ bi ñu ngi lay nuyu di la xaar ñu ngi lay fay di la jaajeufal te di sante yalla ci li ngeen def bon ñun tam li rek moy suñu liggéey ñun ñi bokku nañ ci ñi nga xamne ñun ñoo taxawal liggéey bi ci walu xari fi ci Fatick ndax ñun du événement bi kessa moñu fi indi ñun à chaque dimanche ñu ngi fi di jaay xar amul dimanche bi amul dimanche bi dimanche bu ñet dañu indi fi ay xar jaay bokku nañ ci ñi nga xamne ñun ñoo taxawal daral bi fi Fatick li amul fi Fatick ku ñu xamul fi ci walu njaay xar lool moy suñu liggéey waaw kilifa gi rek ñu bëgg xam ndax xar yombu na ren wala ndax askan wi ñew nañ jënd ci en tout cas gaayangi ñew de waaw xari de wax de xawna tane dal ma sha Allah gaayangi ñew di jënd ñu ngi jaay dal sant yalla tan xar doy na wala doy manki bi gaay di wax naan xar day manki xar nangam lool amna ci wala amu ci en tout cas amaguñ nañ yaakar dal du manki dal ci liñu gisagul waaw ndax ñu wër nañ marché dal ñu gëna bari gis nañu ay xar yu bari dal waye manki bi dal amuñ ci yaakar fat ana dama jaay ci xar dara jolof la dekk dama indi fi ay xar mais client yi dañuy ñew yoro xaru fukki jooni yegg fukki jooni ñu taw xaru ñaar fukki jooni dekk ñinga xaru joom ñet
xar 40 amna xar 35 amna xar 50 amna xar 49000 49 amna mais di ñew japp ci xay yu mag yi 80 85 di soñal ni ci fekk yaa ngi jënd 90 wala 95 hein du soñal yemon ci xaru 35 40 45 50 70 kenn du son te après ñu ngi ñaan gouvernement bi daral bi ñu ci taxaw ben malien du fi wacc ben camionneur du fi wacc lu ko waral amu sécurité daral bi kenn setlu ko ndox amu di ñu son fi ndox suñu xaya ngi amu ñu ndox amu ñu ben ndox da ngay dem be daral nga jënd fo bi do ndox sa fa nga jëk ci deug ko xal ko ko xam ci pas normal en tant que gouvernement ñu di ba ci daral bi ni la ñu daral bi dafa ñitt ndox dafa ñitt courant ñu mëna ñu ñëpp compagnie fi parce que man fi mëna sa bisig lay fanane sa waxal ci mbéd bi lay fanane warna wa porte courant daral yépp jërëjëf ma ngi gërëm yépp ci gërëm client yi jërëjëf seigne assurance bi jërëjëf seigne bi ñu ngi lay sante de ngeen lim wax neena mom buñu leen gouvernement bi jappalé rek japp na né xar dina gëna yomb parce que dañuy genn dem jiwuti ndox dañuy genn out ño xamné dañ leen di gardel nenañ lolu bokku nañ ci li nga xamné mom da len sonal ñuy o mire bi rek a plus de vigilance di o gouvernail a plus de vigilance pour ñu ñew dimbalé len be aussi nenañ mbalit bi sonal na len nenañ mbalit bi bokku na ci li nga xamné ni sonal na len ñuy o mire bi rek pour mu gëna ñew gën len jappalé gën len taxaw parce que ñom aussi bo sétlo askan wi mom mo len fi ba ñu duggu jaal xol ak ñeneen waye dama taxaw ak sama gro da fay out ci xar zal am nga xar wala amugo xar way war xam xari nak dañoo serré mom waaw ma sha Allah xari mom dañoo serré trop xari dañoo cher izal dañoo serré trop serré nañ trop ko taxul mo démé nonu xari ren mom par rapport ak daw xari taxu ñu sour trop mais serré na trop waaw wax deug yalla war nañ war jaay katu xari war nañ dawal yermane ci affaire yu melni waaw di wañal population bi xar yi ñu gëna moy serré quoi waaw dal ñu wax sang ak ben way waji neena ñun dañuy yor 80000 ba paré ñew di waxale ay xaru sa nangam ñu démé wul nonu parce que fi mom xari fi nek man gisuma fi ay xari dang fi gis yo xamantani ni ap paré ay 60000 la war mëna jar gaay diko jaay ay 100000 waaw wala ay 100 nangam koku mom da way xawa metti ci population bi torop waron nañ di gëna dimbalé nit ñi te mairie Fatick bëgg nañ ñu dimbalé population Fatick di jëli naar yi nga xamantani dañuy jaay xari di joge fo comme ay koone bala ay sanjara yoy ñom ñuy ñew Fatick fi di renforcer nit ñi ndax ñu mëna jot ci xari bu baax parce que fi mom xari dafa sé trop waaw lool mom mairie Fatick war nañ cey japp parce que jigen ñi bon comme nuñ koy waxe rek jigen ñangi fepp hein lu goor di def legi jigen ñang koy def waaw ba tax na ñun ñongi ni ci daral bi pour jema out xare aussi waaw pour njabot bi waaw xari yombu na wala yombu bon fi mom affaire bi deuguer na mom waaw fi mom xar yi mom taxu ko yom mais nak ñongi ki dal ñongi basante ak jaykat yi waaw waaw waxale bi metti na wala metti wul ah waxale ba tass rek jaay de neen xar yi jaay goor mo gene yomb jaay jigen loolu lañu defante wax ah loolu lañuy wax nak mais nak jigen nak mom jigen ñi mënuñ kenne sen loxo ci ki nak jigen ñang ci biir de toute façon man jigen la mais il faut ma am xar nak bala ba ñibi waaw monsieur le maire ñu ñew fekk ci la ci daral bi ñu bëgg xam rek ndax xari yomb na wala yomb ci mëna dama fam ni comme té le dernier jour gëy bu ci nga xam ni mom buñ ko passé dañu dugg ci tabas yi fokk mu xawo doy war day lewa tola mais gis na ni quand même dafa melni ñi ngi xawa wacc tuuti parce que gis na fi ben xar bo xam ni gaay dañ doon wax njaal ben ay 150 160000 tay ñi ngi mako proposer ci 110000 lolou da fay tek ni nit ñi quand même ñi ngi xawo dalal touti seen xel ñi ngi wañu touti mais yakarna ci mbaxu yalla li fi lek ngon ku bëgg xar di ko am inshallah waaw monsieur le maire ñu jotta waxtaan ak ñi nga xamne ñom ñoy ay jullu nek ay jaay kat way aussi ñu jotta waxtaan ak yeen jënd kat yi ñu ne ñom dañoo bëgg li nga xamne mom moy comme darelu sanjara bi comme darelu kawon bi maire bi jappalé len ci fexé naari di ñëw fi di fi terci di fi wacc ci nenañ way aussi amna yenen doléance yo xamne def nañ ko muy doléance en nous nenañ dañoo soxla ndox fi ci daral bi waye aussi nenañ dañoo bëgg insalubrité bi nga xamne mom mo am fi moy mbalit bi nga xamne mom mo leen wër maire bi dimbalé leen ci yeen question ngeen di indi fu xam nga d'ailleurs bo sétlo fan yi di nga gis ay camion yu bari ñu ñëw di nettoyer dëkk bi mais man dama gëm ni même bu fekké ni camion yi ñi ngi ñëw di nettoyer dëkk bi li gën ëpp solo moy ñu défé suñu propre moyen té lool mën na la biral ni non seulement monsieur le maire
mais qui nga xamni moy président de la république mu maire honneur Fatick mom tam mu ngi ci bu baax xam nga dañ doon joy temps yi ay ñu wax corbillard monsieur le maire indi na fi corbillard bu bes ñu koy atelé pour mu mëna nek en fonction immédiatement donc li indi lolu moy indi lenen bi liñu xalaat ëpp na xalaat lu melni sandiara ñun liñu bëgg moy lu gën lu melni sandiara defuñu concurrence ak maire sandiara de mais xamna ni matar ba maire bi nga xamni mo fi nek li nga xamni moy xalaatam moy def ba nga xamni daral biñ fi défar da fay mucc ayib muy ci ndox ak ci électricité ak ci lepp lolu mom dal man assurer ni dégg na ko ci gemiñam mënuma sédel numa xam waaw monsieur le maire ba légui rek nga bal ñu ci benen question parce que gis nañ li nga xamne moy appui bi nga xamne mom la mire bi def ci côté nit ñu dominer au niveau de Fatick ñu gis ñuy sédel ay xaar opposition bi ne joxuñ ko ñi nga xamne ñom ñoko yallol mais ñi nga xamne ñom ño bokku bir APR kessé lañ ko jox xam nga dafa am ño xamni rek wax mo leen taxa jox mais yow bu féké demb ñew nga maire bi le maire distribuena demb lu mat 5 millions ci ay nit demb ci ngone bi mu ñewé xam nga kuy distribuer lolu mëno xam ndax ki APR la nek wala ndax ki parti bi la nek mais ku ñew te yello ko rek ñu jox la sétu ñu d'ailleurs bi muy distribuer sax sétul ku xam ku am ak ku amul muy ben ñaarel ba maire bi bu ay xar ñewé bu fi xar ñewé da koy jox délégué de quartier yi ñom ñoy sét de la xari ñom ñoy sét ñi nga xam ni yello nañ ko wala yello wuñ ko mais bu fekké ni xam nga yaq dafa yomb wallahi yalla yaq dafa yomb lol bu ko defé ñi wax dañ leen di bayyi ñu wax rek mais dama lay wax rek ni am na ño xamni wax mo leen di yobbu safara wa kunna naqudu ma al qahidin wa kunna nukadhibu bi yawmi din hatta atayna al yaqin am na ño xamni wax mo le dañuy and ak wax kat yi rek di wax ba duggu safara mais nak kuy wodo la miñ bo no pe rafle ci wonyo ak jaykati xari de dañuy kat suñu droit ndax dafa am lo xamne bu fekkay wax nañu réunion nañ ba paré préfet ndox mi dañ koy mayé ah ma ñëw fekk ndox mi koy jaay pan juroom xam nga man amul ci wax ndax duma préfet duma docteur dama and ak ñom rek waye man lima bëgg wax ci dalal bi dalal Fatick bi ni mu doxé ren ma su ko doxé doxna légui nak xari seen nañ nga xar bi nañ mëna seen ndax fim né aliment bi dafa seen waaw man nak élever la man ay man ma jité borom ganani ma ngi bëgg daalé wolay man bo gisee ma nek dalal bi dama ci bokk ci commune organisation bi deeng nga waye li ñi wax fi yépp man ay ñu xassaw la ko def ndox mi won ko na jaay ndax ndox mi dañ newon dañ ko mayé buñ koy réunion fa lay préfet mairie bé ñom ñep ñofu nekkon ka nekku fi préfet ni ngi ñew na amna lo xamne nak xalé bi élewi xalé bi yoré élwas xalé la mais mu ngi liggéey di mëna liggéey c'est que nak fimné ministère bi dem batay mu ngi wax lu nekk wax nañ ko waye nit ñi ñoo du dégg man nak fimné kenn mu mëna ma téré ma dox limay dox ci daral bi kenn mënu mako at mu jot ma fi xana bes mo dé bo su mo woné gëna ma xana gisatu leen ma ci daral bi waaw ndax man ni sama fulu la andal dé goduma ci yeb li ñu am rek la am li ñu am mom la am li ñuy def lay def kon ñoo bokk liggéey bi amna lo xamné buñ ma ko bëggeen ma jigen la dé mais kenn duma ci yeb waaw tout sun nak ma ngi élevage bu dégg ba ci ma ngi fa man may pikir ganar yi ma yoré pikir ganar yi garab buñu génné man ma koy génné dem jox Ousmane assassu mu dem pikir yi man dem pikir ak sama bop waaw mbokk yi ba légui rek gis ngeen ñu ngi fi nga xamne mom moy daral bi ñu taxaw ak ki nga xamne mom moy secrétaire général ou éleveur ou Fatick yi ñu gis ciow bi nga xamne amna fi ñi nenañ dañu loué daral bi ñi nenañ dañuy jaay ndox SG yan éclaircissement nga am par rapport ak lool en fait ma ngi sante yalla di waxon nañ ko daaw aussi xana kay dañ ci jaaraat rek di ñaan yalla yalla may ñu avancement surtout sur ça mais dama bëgg xamal ne askan wi Fatick dafa metti de telle sorte que am nañ fi autorité nak yu taxaw pour accompagner ñu mais ba légui gisuñ satisfaction pour am daral bo xamantene ñun Fatick mën nañ ci gis suñu bop ñun éleveur mais dafa am ben situation bo xam bu metti la bo précaire dañ koy dund ci daral bi dañ né éleveur suñ convoqué à la gouvernance wala ñu convoqué à la préfecture day am ñuy ñew naan ñun ñoy éleveur ñun ñoy jaay xar ñun ñoy jaay té karawu xar amuñ ko karawu xar sa amuñ ko li moy problème Fatick so gisé autorité ré respecté wuñu wala nangu ñu accompagne ci liñu dem ñi ñu jité ño taxawul ñi ñu jité tabaski du xey ba ñu indi fi karawu xar
wax dal féké wax ka lañu séddo dinañ taxaw ka lañu liggéey bokkuñ ci parce li li firndel lool ndox ma ngi ni man en personne ma wo gouverneur rendre ko compte comme quoi que dañu indi ndox fi pour diko jaay gouverneur ma wo ko rendre compte préfet bañu démé na préfet ñew tay mu né lool amu fi mu nga nalé dama ko wax mu né ndox kèn ko waru ko fi jaay kon dang c'est anormal ñu na dañu jaay ndox li ñu mëna wax dal fu mu nekk ni il est grand temps à ce que le maire de la commune c'est le patron de la commune mu recevoir ñu en toute sincérité ñu wax ko li nga xamantene mo ñu ñor Fatick région la Fatick fief président de la république du Sénégal la kon dank Fatick image du Sénégal la dafa wara rafet ñu am ko xamantene ñun éleveur dañ ci wara gis suñu bop am suñu daral parce moy suñu teranga suñu salaire c'est ça kon donc c'est normal ñu mettre ñu dans les règles de l'art ak valeur bi waron am ci daral bi xam nga bo xolé gissoko fi un rebina amoko fi machallah nañ ma wax bay ci terme bi parce que neexul douche toilette amu fi tay bo bu nga def toilette fi nga nek ni do am fene foy foy dem ci li ñu wax deuk président kon xam nga lolu ñun ñi nga xamne ñun wa Fatick la duñu neex parce que nak neexul amna lo xamne waroko souffal sa deuk du yoon waye nak neexuñu waye nak tay xarbi tay yow bima la ko waxe rek da nga jaxlé non xar 1 minute sa mu nek Fatick jaxlé kenen ku dul yow nit mu na jaxlé ya nga comprendre kon ñun tamit ñi nga xamne ño nek suñu ci kaw xamne mu nañu jappalé ñu ngi lay ñaan yow lañ lay wax de yow lool yow ya kay mom nañ ko jot ñu jappalé Fatick lañ am mom lañu titoro darélo ak lu mu ta doon rek mom lañu titoro nañ ko rafétal surtout buñu waxé dëkk président parce que tay bo woné li yow tay rek am nga buzz parce que né nga dem nga dëkk président foko waxé rek dañuy xol misage bi nga xamné lan mo nekk dëkk président kon nak dëkk président dafa am leneen lu mu wara woné exemple la wara woné waye exemple bi mom man mom rafétul mako jafé na jafoul mais instant yi mom comme jamono ñu toll ni instant yi xawna jafé quoi parce que xam nga instant yi ngogn amul xam nga affaire dal xawna jafé quoi jafé na jafoul dal ça dépend affaire dal mu lool quoi légui yow xari ñu gis ngay jaay bi ni 1 million 500 bene nga koy jaay 1 million 400 ñu bu nga xam rek ndax yaakar nga ni dañuy gis jënd kat fi Fatick non si man ko yaakar de man ko yaakar mom waaw man ko yaakar mom ah wa mi say ñu ngi lay wax mu jar ak jam rek di wax gaay ne len gis ngeen li ni tay dañ yaakaroon ne Dakar rek lay am gaay bi interpeller ni ñu côté be amna ay xar yu jar 1 million 400 amna ay xar yu jar 1 million 500 ñun ci suñ bop rek def ñu defoon équation mais biñu yexé xam nañ ne xar yi ëpp na 1 million 500 ma sha Allah waxuma la 1 million 400 ëpp nañ ko di wax autorité rek ne len ñu bayyi xel ci appel yi nga xamne gaay ñu koy wax di wax autorité ñu bayyi xel ci doléance yi nga xamne askan wi ñu koy kaas parce que aussi ñom askan wi lañ fi wara nekkal dañuy jall continuer duggu ci daral bi gëna xol gaay jangeen jëf Fatick la mën na tejje fi wa mbokk yi seen émission seen tabaski la won gis ngeen demb ki nga xamne mom moy système damas nam ko defé ci teyeur ya ak nam ko defé ci marché bi tay gis ngeen ni ñun ñu ngi fi ñew nañ ci daral bi ngon dañ koy continuer wat li nga xamne mom moy marché ak système damas mu waxtaan ak jaakati pompiteer yi waxtaan ak jaakati soble yi ginaaw lijeenti nañ ñaw yi lijeenti nañ xari dañuy dem ci li nga xamne mom moy ndugu bi présentation bi goran jaay la won caméra bi mom men sama nigue jazz nga xamne dama ko namone premier de son bi nek Amedine Ninjat waye aussi Amedine Ninjat moy nekat ci montage bi di len jox dig dajé sen benen émission sen tabaski ngon lay don ak système damas les internautes notre raison d'être sen télé sin tv Fatick ci kanam jajeuf gaay Regardez Sin TV au Sénégal, mon frère. Sin TV Sénégal. Sin TV Sénégal. Sin TV Sénégal, meilleure télé. C'est la France qui vous le dit. Assalamu alaikum bokk Sénégal. Wo retour baña sétane Sin TV. Man la Michel Perlo from Moscou. Moi passe ma prime Sin TV ñoo ni sétane Sin TV. Bonjour, monsieur et dame. Chef et spectateur. Moi, je vous conseille de regarder Sin TV TV au Sénégal.